ñini akok ciowol kele jang billahi wala ken mu ñu len fay mané akok ciowol bo te do no la lor meyo kontan nañ ci yow ah di kontan ci yow jappa nañ la tay ah e mu te bam jappa nañ la ele ye mu dal sa yal nañ yalla jappale ako alama ala ya mu te dawo hare dal do daw hare dawo hare mbé xana ken dula mbé jay la ko mo tan ken dool do dinañ la gënëm dina santa sawa fu ba di modou seydi tonya tonya modou seydi ñu fo modou seydi dega de ya li nga wa yéna ñu la fo ah sa xol bi nga ko ci dé ah ala ma dum wala nga ñëw do mané xolé ni ci mom na de contenta ka saxale bu contenté re mu gëné ko suma mas la bari lafta min fo la jàng ah liñ ko ba wa fi wala ñu ñi ko ah loloy melni ñi bëmo ndaje bi Allah do ko tanya na nanya sen ligue bi numo deme di ñew Allah batal ko ni ani ku ko tan dool ministre sa mano ñaar sen lo xamne sen solo ak sen te hade ani ko yobu ci kanam staff welfare ya sa mano ñaar ko aliye wala banke mané staff welfare dañ leen isi lolu nonu pour ngeen garal ay cadeau yoyu fi isa de ko ñaato ko lu ministre sirin ja la kilifa yi bi top ni isa kalamu tawa ñaama ndax ñu yek ko nonu isa sino lu tama ndax ñu dox di yoon bi pour ko la jaarano ndax ñu defal ko mu baax bari ning ala sonta ning politiko sita wo mu bla dole ti wallahi wallahi mu ne ci politik jote wo wato ma si kolo mu ne wato wo jotu yan nañu ko yalla ambe ni wo wato fana sita mu ne su wato wo jote wo fana be wo fana be kala ku dole ti wo fana be ninje ci benen anam la no is another thing yes abune tay lafta momo nata ja mu ne mbolem ko kum mu ngi ñaan mbolem ko fi ñew na do ko ku ñaanu to mané suñu walum liggey bi me wala agenda ni kansulol ye min la mané ci agenda me yo bi ak kansulol yi ba hi biñ fi séral biñ fi tek pour kañu municipalité sambar na municipalité bi yobu ko lafta do ali wala banki lolu lañ ko ga pour ñen garal ko degeral ko fi bem ba mbé modou ché ci cette ma tentulam ba jayila ala ngani yo nga wojé modou seydi ñu la jërëm di la santa di sa xol bi xam nañ ne do ma lam ne is di la sonno mo be dame meyo ye ñun xam nañ sa xol bi fu mu tollu ci meyo be a barakam be ten dula wa yeye jep ñu la jërëm di la santa sayn binami ke mu ne ci bi ñoo def ci ni le mo xolo mi ku mel la mo leen ci daw xare Bensouda ku si ay di jambar do daw xare Talib Ahmed Bensouda di Lord Mayor of KMC wonnala kilindin sabisolu ala mbalid ko laal nim fi dal la be ka jakam bi Lamin Tekendo Espadi.